ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. ñaareelu aaya ci aaya yi nga xam ne suñ boroom daf ciy melal ñi ragal yàlla mooy aaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci suratul baqara. suñ boroom di wax ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyyin wa aatal maala ala xubbihi zawil qurba wal yataama wal masaakiina wabna sabiili wassaa'iliina wa fi riqaab wa aqaama salaata wa aata zakaata wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu wassaabiriina fil ba'saa'i wad darraa'i wa xiinal ba's ulaa'ika allaziina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun. suñu boroom tabaaraka wa taala di wax ne ak mbaax nekkul ci jublu penku wala jublu sow wala féete barab sàngam wala bañ fa féete waaye ak mbaax daal mooy ku gëm yàlla. ngëm yàlla ci la mbaax tàmbale, ragal yàlla itam foofu lay tàmbale. gëm yàlla gu wér gu ànd ak wéetal ko waaye gëm bis bu mujj ba ci gëm la fay xew ci waajal ko, la fay xew ci jox gi ñuy jox jaam bi téereem ay jëfam, la fay xew ci peese gañ koy peeseel ay jëfam yu baax ak jëfam yu baaxut, la fay xew ci jéggi ga muy jéggi siraat, la fay xew ci suñu boroom tabaaraka wa taala delloo gu muy delloo ku ameeloon ak sa moroom ñu jël ak ja delloo ko sa moroom. yooyu fay xew yépp nag ak mbaax ab julit daf ko war a gëm te dëggal ko am ci yaqiin dam ko waxe ca aaya ba démb wa bil axirati hum yuqinuun. waaye gëm ne suñu boroom am na ay bindeefi malaayika yoo xam ne am na ci malaayika yoo xam ne am na lu mu seq ak moom, muy am na malaayika yoo xam ne seenu jaamu yàlla ci jëmmam ji la aju, muy ñi ñu ko booleel ñuy bind ay jëfam. am na it ñu ko booleel ñoo xam ne dañ koy aar, yaxfasuunahu min amrillah, dañ koy sàmm. waaye mu gëm ne suñu boroom wàcce na ay téere ci ay yonent yu limu, waaye nag téere bi ci mujj nag ëmb téere yu yépp di alquranul karim. mu gëm ko te di ko jàng xam ne lépp lu koy jariñ ci téere boobu la mën a jóge. waaye mu gëm ne yàlla am na ay yonent yu mu yabal, yonent yépp mu gëm leen dëggal leen, waaye nag ki nga xam ne nag moom la ci dajeel war koo roy muy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waaye muy joxe ci alalam ànd ak jamono ba mu koy joxe alal ju mu bëgg la, waaye mu jël ko joxe ko ngir yàlla. ñam koy jox nag tàmbalee ci ñi ko gën a jege ci bokk te yeyoo ko, te joxin wa ànd ak sutura bañ a ànd ak benn ñax muy sartage, bañ a ànd ak benn waña sa bopp ak xeet keneen. waaye ñi nga xam ne ay jirim lañu itam, ñoo xam ne seen wayjur góor dafa génn àdduna te mataguñu mu kàllaf, ñooñee loolee muy joxe mu di leen ci jox. ñi nga xam ne ay masaakin lañ, ay nit ñu néew doole lañu, ñooñu itam mu di leen jox. ñi nga xam ne itam donte dëkk ñu fi doxa dem lañ waaye aajo woon nañu ko leen dimbali ñu dimbali leen.
ak nag ñi nga xam ne sax nag dañuy ñëw di laaj loola lu man mu jox leen bu boobaa ndax yeeyoo na ko yeeyowu ko boobu nit ki bu wàccee boppam ba mën a ñëw di laaj rek yow bay boo nga jox ko rek. ak itam koo xam ne dafa ne ci xat-xat dañ ko téye fi barab te alal boo ko fa mën a jële loo ca mën nga def ko ci sa alal kon buntu yooyu yëpp buntu yi ñuy joxe alal la. borom ba teg ci ne muy taxawal julli nag gis nga àdd ak yooyee muy def yëpp yooyu teggalu ko julli de muy taxawal julli ca lam war a àndal ci laab lam war a àndal ci ay sartam lam war a àndal ci defe ko ca boolo ba wa aata zaka gis nga kon joxe bee ñu waxoon yëpp bokkul ak azaka joxe bee moom joxe coobarew la aw tagg nag da cay yomb lool ak ngërëm moo tax nu ko ci nit ki mën a dawee rek moom mooy gën ci boobu di joxe asaka te di ko jox ñañ ko war a jox di leen ko joxe itam nam leen ko war a joxe asaka tekkiwul ne boo génnee da ngay fexe ba lim bu baree nga jox leen ci déedéet bu fekkee bari na ba ku ne mën nga ko jox loo am njariñ day lu mën a faje ay yitteem day moom baax na waaye su fekkee bariwul seetal ñoo ko jox jamono jii jox leen ci loxo wa am solo beneen yoon nga jox ñeneen ndax asaka dundal faqir yeeg miskin yi taxu koo jóg waaye jële fi ñàkk moo ko tax a jóg jële fi ñàkk nag mooy dañ koy jox joo xam ne dem nañ ba seet seeni mbir ne ku leen ci jox lu am solo daal danañ ci mën a liggéey ba mën a seenu ñàkk mën a wàññi ko bu baax a baax bu fekkee ñoo xam ne nag moom soxla nañu lu ñu faje soxla yu teew a teew te itam pexey liggéey xëy na amuñu ko wala wutuñu ko ñooñu jox leen lu yam rek baax na ndax boo leen joxe déwét dañuy laajaat waaw wal moo fona bi aadihim isa aado ba tey li nga xam ne mooy melokaanu ñu baax ñi borom bi ne dañuy matal seen kóllëre ci lépp loo xam ne kóllëre nañ ko lépp luñ leen doyloo ba dénk leen ko wóolu leen ca ñoom itam ñu nangu ko gàlloo danañ ca taxaw seen kam kattan wala ca manqué it ñañ ko seqal danañ xam ne kii kat lu génn coobareem la waaye du lu mu jublu bokk na ca melokaan ya wassaabirina fil ba'saai wad darraai wa xiinal baas ñoo xam ne nag dañuy muñ nag ndax yii yëpp nag bukkaliye bi muy muñ yi ñu wax yëpp ku muñul doo ko mën a def ku muñul du fa xaar dara lu baax bam di ko fa fekk muñ rawatina ak ñàkk yàlla bu la nattoog ñàkk del sabablu rek tey rafetal ni ngay sababloo tey muñ wa dara bu la tegee lor teg la feebar teg la jàngoro moom itam sabablul ci faju ca paji wiin wa dagan waaye nag ànd ak muñ ga mooy bu mu dugg bukk ci loo xam ne lu xaram la ndax yépp su xewee rek nit ñi dañ ci dali bëgg a profité bëgg la dugal ci yoo xam ne yi suñu borom tere la loolu nag la cay génn rek mooy muñ dégg ñu na la yow da ngay xaru boo demoon ci diw sàngam bam ca demee ci la wér diw sàngam nangam yooyu yépp nag boo muñul doo ko mën a def waxiinal baas ak itam su tartar amee ñuy fitnaal ñi gëm yàlla ci seen gëm yàlla wala ab xare am loola itam bu boobaa ku muñul doo ko mën a dékku am na ñu sonn lool ñu fitnaal lool ci seen diine loolee nag muñ rek mooy tax ñu mën a des ci seen diine bu boobaa melokaan yi ñu tudd yépp daal la borom bi ne ulaika lasina sadaqu mu ne ñi boole melokaan yi mu wax fii day ñooy ñi dëggu ci seen gëm yàlla dëggu giñ wax giñ wax ne gëm nañ ko yàlla day danañ ko topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam la koy firndeel mooy yi ñu lim fii yépp nekk ci ñoom wa ulaika humul muttaquun ñooñee nag ñooy ñi ragal yàlla ragal yàlla kon lu kawe la moo tax ñu ne woon ala inna silatallahi xaaliya xam leen ne marchandisum yàlla lu seer la ndax la cay tax a jot mooy ragal yàlla te ragal yàlla nag moom lu kawe la suñu boroom tabaaraka wa taala rek moo ciy dimbali ab jaamam fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu leen baaxal seen bopp bu leen jox seen bopp ak ragal yàlla wala ngeen di ko jox keneen suñu boroom moo xam ko ragal yàlla kon nag yàlla nu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñu ragal yàlla lañu ñooñu nga xam ne bu boobaa li ñu doon wut ci koor am nañ ko
yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal. sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan ramadaanu saabone sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nang